ñëpp wax jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jaram maam Cheikh Ibrahima Fall. jaram maam Cheikh Ibrahima Fall. barke Serigne Bara. Serigne Modou Aïcha. yàlla yokku leeram. tax ñu ci barkeem. mboolem njabootam gi. muy góor muy jigéen. suñu borom bàyyi leen fi suñu kanam. Serigne Abo nga yàgg fi lool suñu kanam. ndaxte li yàlla dogal kenn mënu ci dara. kaddu kooku du sama kaddu Serigne Modou Aïcha la moo ko doon wax te firi na lépp. su ko defee sin bi sant na ñëpp mboolem ñi fi teew ak ñi seen xol teewoon fii seen jëmu teewut rawatina dayra yi nga xam ne seen njeebal seen addiya ci seen kanamu sëriñ gi ci bés gu tëdd kii gu mag gii nga xam ne bés bi bés bu suñu borom kennal la sëñ bi sant na leen bu baax a baax a baax a baax a baax ndaxte am na lu ci feeñ maam Cheikh Ibrahima Fall ngistal baaxut yoonu Serigne Touba gii képp ku fabul Cheikh Rafal dugal ci sa xol na mu daan doxee ba ab taalibe feeñee ci moom mu di ko jàngal di ko xamle njëriñ dëkk mu di ko xamle ba njëriñ di dem ba tollu nii Cheikh Rafal kenn mënu ko bàyyi ginnaaw ku ko bàyyi ginnaaw doo gis Serigne Touba ku ko ñoddi tamit ba mu wuyu si la te lu mel nii wuyu siwu la li nga ñoddi moomoo ko Serigne Abo li mu ñoddi maam Cheikh Rafal Serigne Abo da koo moom maam Cheikh Rafal da koo nangul moo tax tey jii feeñ na ti dayra yi yëpp amul géejowaay amul Mbella Kajaw amul ñaawul amul Wokam fépp maam Cheikh Rafal di riir kuréel bu ne di riiru boppam ak riiru général boo xam ne dañ koo boole riir bi ànd neex yàqul dara ñëpp yaakaar ne ay jaxase teg mënuñ cee gis jaxase ndaxte fépp daa mujjee neex Mor Ndiaye sax dikk na ci ñëw dugg ci biir Mor Ndiaye dugg ci biir parce que Mor Ndiaye Serigne Abo la ndax waajuram moo ko samp te ci kanam la jëm Serigne bee ko defee noonu Serigne bi lépp lu mu samp lépp lu taxaw ci kanamam di riir ci mbirum Serigne Touba moom la soob Serigne Abo ko buggee noonu mënoon nañ ko gisee ne nañ ñi dañuy jaxase ak nangam waaye mënut a nekk amul kenn ku mën a jaxase lu mel ci yoonu Serigne Touba gi sëñ bi toog mënut a nekk kon du am moo ko buggee noonu moo ko doxalee noonu doxee na noonu te lépp mujjee na saawaan baawaan gën a neex lool kenn ku ne am na loo yëg ci sa bopp ci kuréel yi yëpp laa lay wax ni la ñu boole am lu ñu yëg ci suñu xol dem naa ba toog fee mënatuma toog ma ñëw ci njagande ko ñagal noo gisee bagage yi yëg-yëg bi de est-ce que du bàyyi ñu mu dem saa waay bàyyi naa la ko maa nga fale na dox waaw kon nag jërëjëf Serigne Abo ñaareel ba mooy soxna Ndumbe sëñ bi sant na la ci kaw liggéeyu waajur nit ku baax da ngay am kilifa nangoo diggal sa kilifa ku man dara yaay xam góor nga wala jigéen nga ba nga ràññee ko ci say morom ak say ñëpp sa liggéeyu ndey la liggéeyu ndey du fam liggéeyu ndey du daram du fam bu rafetee la muy jur du fam bu jekkul tamit fang kon nag sant yàlla bu baax lii nag ab soññe la ci yoonu Serigne Touba gii lépp lu fi waay mën a def am na lu def lu ko ëpp waaye li am solo mooy barke bi nit def na lu rëy lu yaatu ci gis-gis nii barke bi xaw a sew nit def yéeneem ba def loo xamante ne jéem na ko te mënu ko mu def ko ci yéene bi Serigne Touba gërëm ko kon nag yal na leen Serigne Touba gërëm ci barke Serigne Abo mii ngeen yaakaar mooy seen borom kër mooy seen kilifa kilifteef rek a am solo waxtu boo ko doxalee am ndam ñaareel ba lii ñëw nga fi benn yoon def ko fi ñëwaat nga def ko fi ci kanam la jëm ki ko saxal nag
njëkk koo def yàlla dogaloon ko mooy Soxna Joor kenn mënu koo ñàkk a tudd parce que loo gis rek am na caabi boo gis am na buntu bu mu war a dugg te waxtu bu ci duggee dana ubbi waaye la ca biir nag moom romb na caabi ja romb na buntu ba ëpp na ko fuuf duñ ko xaymaa ci buntu waaye la ca biir lang ca xam ci ngay ko xaymal sa bopp te loo ca mën a xam sa morom xam na lu ko ëpp fu wala mu gis fa loo xam yow sax dugg nga ci biir te gisoo ko kon nag alhamdulilah góorgóorlu bu baax ñetteel ba mooy seen mag ya ci wàllu ñi leen njëkk ci Serigne Abo gi soxna Kumba soxna Siga nga xam ne ba muy metti ñun ñii dañoo ko xam ñi fi toog yëpp xamuñu ko ñun ñii nekkoon nag Serigne Abo siin gee weet ak moom siin gee Serigne Abo gisul mag gisul rak gisul waajur gisul dara ñun rek ak xale yu ndaw yoo xam ne ñii ay CM2 la ñuy def ñii sax jotaguñoo def 3e ñu ngi doon nekk ay 5e 4e ay gone yu ndaw di daj lu ne gone yi sax am na ñoo xamante ne door nañ leen at yar lu leer laa la wax ni am na fa ñu toll woon ci benn mission boo xamante ne loolu mission la mënu ko woon a bañ maamam daj na lu mu dul daj waaye gënal nañ ko fetal ci la bokkoon te booba yëpp ñee ñu nga fay kër ga di ko fa xaar muy jaante ji biir siin di ñëw te biir siin képp koo xam ne ñëw nga fa di indi loo xamante ne ñoom réeree nañ ko xamuñu ko dinañ jàmmarloo ak yow te bu ñu jàmmarloo ak yow boo leen xeebee di nga mbirum Sëñ Tuubaa moom kenn mënu koo daan waaye boo leen xeebee ñu sonal la ba fa nga bëggoon ak doo fa àgg waaye boo leen xeebul nag won leen seen maam dana xam ne ñii dañoo réer dañoo umpale waaye bu ñu demee ba xam dinañ la téye parce que seen lépp ci yow lañ ko yaakaar loolu la ñu def ab séeréer du weti ab séeréer weddiwul kenn gëmadul kenn rawatina nitul islam xanaa ci Sëñ Tuubaa la yem te séeréer kese am sañ-sañu taxaw ci kanamu tubaab bi ne ko yow li ngay jéem nii du dem du soti te du dëkk te kii nga teye ngir di ko fexel defu la tus kii xamul dara lu dul bind ak jàng Buur Sine nag ba mu koy wax waxewu ko ci ay wax de waxi muuma la ko waxee ndaxte booba déggul français déggul wolof da koy wax nii la def ñu xam ne bind lay wax ak jàng mu def nii ñu xam ne jàng lay wax kon nag kooku bu demee ba lu mel nii sosu ci kooku di sëtu Buur Sine sëtu Sëñ Tuubaa sëtu Sëñ Baara nga xam ne képp ko am ngërëm Sëñ Baara la ko indaaleen ba pare nag di doxal taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne képp ku xuus ci taalibe ak jikko taalibe yàlla ak maam Cheikh Rafal ko ku ko boole ci benn jëmm jooju war nañ ko bàyyee xel koo mën a àndal nag mu am yu feeñ ci moom suñu borom dogal ko ci moom te amoo sañ-sañu wax ko boo faatoo yaak yàlla la man nag xooluma ci kan barke Seexul Xadim man Serigne Touba dong laay xool ak koo mën a doon kii Serigne Touba ko samp te bam ko sampee la tax mu samp ko mu ngi feeñ ku bëgg gis ku bëggul gis te ci kanam la jëm ndax Sine Modou Acha bokku ci bañ koy dënk Sine muy dikki Sine fanweeri at ak lu teg mbir mi di raam mu weetoo Sine di samp la muy samp ba mbir mu tollu fii ba mu xam ne mat na la mu war a mat mu dëddu ba ko fii yen ko lépp dem affaire bi saawaan baawaan li daan xew fii na mu daan xewee fii sëppee ko parce que loolu la ñu dencoon ci Sine Modou Acha li ñu dencoon ci Sine Modou Acha mooy liy feeñ ci Sëñ Abo gi kon nag jërëjëf Cheikh Modou Acha Mbacké su ko defee wax ji wax dëgg mënul gudd man dama nëbbatu woon sax dama yaakaar na ne sëñ bi dina ma jégal bi yoon waaye nag ni mu ko bëggee rek lañ ko bëggee niñ koy doxalee lañ koy doxalee kon jërëjëf su ko defee yaayu ndumbe mbii Sëñ Abo sant na la bu baax mu ne mënu laa fay lu tax mu wax ko loolu wax la rek waaye xam nga lu tax mu wax ko yaayu ndumbe mii maire Daba Diaw daa yàgg a liggéeyal Serigne Touba daa yàgg a xuus ci waaru Serigne Touba ba reññee ko ba ñu fab mbooleem liggéey bu war a jigéen wala liggéey Masaalikul Jinaan ñu teg ay loxoom kon nag sant yàlla bu baax